waaw kon boobu jàll na muy wàllu bayere bi ñi ñëw ci li nga xam ne mooy wàllum kaaraange ak raxas yaram. Raxas yaram nit ki nga xam ne yaram moom dafa tilim ba mëntu am dara fépp fu mu nekk di liggéey rek liggéeyam ba day yàqu. lii ngay gis moom la ñuy booleeg saafara yu barke yi daal di la ci liggéeyal loo xam ne buñ la ko liggéeyalee pare sa yaram day woyof tooy danga koy sangoo. am na kuñ ko liggéeyaloon koo xam ne muy côté Mbour nee na bi mu ko sangooyee yaram bi dafa woyof tooy tooy. waaw kooku sa amutoon liggéey fi mu doon liggéeyee dañ ko fa dàppoon waaye mujj gi dañ ko jëlaat ci beneen liggéey bu gën a kawe. waaw kon secret maanaam yaram bu setee rek warsak dalay yomb. lii nag dañ koy liggéey bu am solo dañ leen ko wan ci vidéo yi niñ koy xoojee nga sangoo ko 3 fan lépp lu nekk ci yaram ci ay jafe-jafe ay gàllankoor léppay dëñ ba mu set wecc. waaw ku soxla numéro bi na nga woote 77 060 38 02 wala 75 221 39 48 bëgg bàyyi la borom jàppandal.